mbokk yi safoo di seetaan Kër Docteur ñu ngi leen nuyu leen ziar leen ñaanal jàmm. tey dañoo ñëw pour waxtaanee yéen ci li ñuy wooyee SP mooy sulfadoxine pyrimétamine. ñetti per la yoo xam ne jigéen ju wérul da koy jël ci jamono yi nga xam ne day def ay wisitam. ngir gën leen a leeralal SP bi dañ leen wax SP bi dëgg-dëgg mooy lan ak lan lay jëriñ, mais également dañ leen wax SP boobu kañ ak nan la ko jigéen ju wérul war a mën a jëlee. bu fekkee gan nga ci kër gi mën nga partager ngir yee képp koo xam ne yittewoo na vidéo bi. bismillah ñu tontu ci laaj bi. SP mooy lan ak lan moo ko tax a jóg. SP ñetti per la yoo xam ne jigéen ju wérul daf ko war a jël normalement chaque weer ginnaaw bu mu ko tàmbalee. bu ko jëlee normalement da koy aar ci doomu jàngoro yi siburu, mais également day aaral doom ji nga xam ne moom la ëmb. comme niñ ko waxee TPI day permettre nga def lu ñu naan traitement préventif intermittent, maanaam da ngay fagaru ci doomu jàngoro yi siburu ginnaaw bu nga ko jëlee jëlin bu jaar yoon te tegalanto. SP bi kañ ak nan nga ko war a jëlee. SP bi yaa ngi ko war a tàmbalee jël ci 2e trimestre bi, maanaam à partir de 16e semaine. yaa ngi ko war a jël chaque weer ba sa weer gu mujj. liñ ci déggee rek mooy même bu fekkente ne sa rendez-vous CPN jotul da nga war a ñëw jël si ñetti per yooyu ci kanamu Kër Docteur nga mën a aar sa bopp ci doomu jàngoro sibru, mais également aar doom ji nga xam ne moom nga ëmb. mbokk yi tontu bi loolu la woon. ñi feebar yàlla na yàlla fëgg seen bopp. leen jox dig daje ci beneen numéro ci beneen Kër Docteur. jërë ngeen jëf. lépp lu ngeen soxla ci matériel médical man ngeen ko am ci entreprise Kër Docteur ci njëg lu xewle moo xam tensiomètre moo xam glucomètre moo xam ECG moo xam échographie moo xam blouse médicale lépp lu ngeen soxla man ngeen contacter ci 76 378 98 98.